إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñi ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhanahu wa ta'ala kaddu yi mu fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokki yi ñu yëg ne ba tey doomu aadama boo gis ci kaw suuf jàmm ak wér mooy tax mu dund la muy bëgg di ko namm ca xolam. tey ñuy ñëw ci mujj gu rafet bokk yi lu mat a ñaan a ngi noonu te bokk ci suñu dund lu mat a bàyyi xel a ngi noonu muy mujj gu rafet ndax li paase na waaye li nga mujje rek la nit ñi di gis. li la mujje ba nga génn àdduna loolu la nit ñi di gis. daanaka lu bari dañ koy fàtte bu ñu ko fàttewul it amuñu jotug nekk waaye li nga mujje moom des koy débat. kon yàlla nañu yàlla bay mujj gu rafet moo mat a ñaan. jullit bu nekk dañuy dénk suñu bopp di leen dénk ne saa boo jullee war ngaa toog ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nag ma may mujj gu rafet ak i taxaw. mbokk yi nit a ngi ci mujjam ñàkki taxaw lool ndeysaan. nit a ngi ci mujjam am nay taxawu waaye lañ ko war a taxawoo amuñu ko. nit a ngi ci mujjam masha Allah am nay taxawu am nañ ko waaye dañ koo taxawuwul te nit ki amul lu dul mujjam. kon képp kenn ku nekk ci ñun war nga koo bàyyi xel. mbokk yi mën nañ di dund rek di am ay jaar-jaar ngay fëgg sa dënn naan may diw fekk buñ la nee doo dara nga mer. te kenn nag ci ñun loo fëgg kii fëgg ngi ci kaw. kon ñu war a ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi maye mu yërëm ñu ci yërmandeem yiir ñu ci kàttanal ñu may ñu mujj gu rafet. mbokk yi bu ñu dellusee suñu xel ci fu ñu jaar ba gis mu daa dundu sawarte lool ndeysaan. kër gi muy sëy ku def mu def ku deful mu def. dañuy wax sax ne da daa rooti ci jëmmi guddi yooyu jommi sax def na ko ci biir néegu sëyam te dara teg ko lu dul jóg ci waxtu woo xam ne du waxtu jóg. waaye ay heure ki montre booba daa xewul. sondeel ak lampe pétrole yi lañ dajee loon daan xëy di lay néeg yi di maasale waaye nag di rooti ca teen ba. kenn ku nekk amoon nga ngor goo xam ni doo bëgg a yeewu mukk sa moroom ëpp la te fekk sa bërigo wéeroo ko fee ba tàj say paan. bokkoon na ca ñooñu. mbokk yi dañ leen di wax doomu aadama rek la mu jàll ak li mu mujje. masha Allah tabarakallah li soxna bëgg ci biir këram mu di njaboot suñu borom dénk na ko ko tabarakallah. suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg jaam bi nga xam ne lépp looy jëf wala nga di ko muñ na tax bu taxul rek perte nga. ndax li lay taxa perte bisa ngi ñëw
noonee nga saware woon noonee nga mënoon noonee nga ñemee woon loo masaana bëgg dem def ko bisa ngi ñëw mu wàññi bépp kattan la ngay man du bari ndax duñu fàttali bis boobu kooku ku koy def kun fa yakun moom day def ba pare nga ne alhamdulillahi rabbil alamin sant ko te di ko ñaan mu yërëm la atte la ci yërmande moo tax ku koy dendale ak kenn mbaa sam xel tuuti lool ba tax nga ne ko fa tegg ne kee naa dem ca moom kooku dañuy wax ne moom xamul borom bi subhanahu wa taala na dem jàngi kan mooy boromam ki nga xam ne képp ku wàcc ci kaw suuf moo la bind defar asamaan seeg suuf si ci juróom benni fan subhanallah lépp loo xamante ne yaa ngi koy dund ci sa dund ci sa biir kër ak ci sa santé ci sa lépp lu bare bari suñ borom a ko yoral boppam lenn doomu su ko dindi woon nooy yem gi ngelaw lii ñuy noy gaaw kese bu ko dindi woon ñëpp faatu buñ ko mënul woon a noy ñëpp faatu te moo ne am nañu koy noy te nekkuñu ci njubam gi di ko jadd fu ñu tollu am na ku koy noy ma ngay suul loo xam ne merum borom bi la ndax ma ngay yàq jaam boo xam ne yëgul tinul def ko dara waaye daf ko gene te na ko yàlla binde subhanallah jaam ñi nañ leen xoolaat suñu bopp mbir mi lépp yàlla la moo bind te yemalewul kenn ku nekk mu xool la gën ca yow mu teg la ko jigéen ji nag ndeysaan ak ni mu sonnee ci kër gi waaye dafa dem ba ak mujjam yàlla téye cër yi ndeysaan mu toog benn place mbokk yi kuy xool foofu rek looy def ci lu baax danga ko yokk kan moo ko fa mën a jële tey kan moo mën a yëkkati cër yi suñ boroom la soob ci koo xam ne daana xëy li ma leen wax ca teen yee kenn mësu ko yeb ca booba lay jëflante moom loolu la taseeloon ab soqam kenn mësu koo gis bu ayee café ëtt bi day set wicc lu waay yewu loo teel pare na ba sëpp ay biram taxaw tey yàlla wàññi ko ndeysaan lam mënoon mënu ko boo ko tiimee day wax ne ay waay man ku ca tollu gaawal def ndekete yoon nit dina dem ba ñàkk ko moo tax soo amee temps mbokki soxna yi nañ ko def ci leneen te bañ koo def ci ñàkk fayda yi ku am temps jaamu jul yàlla te bu ci caaxaan temps bii mu ñu may bis boo romb duutu dellu si ku ñu may juróom-ñetti fukki at te bis bu nekk bu jàllee wàññeeku ne te du yokk waa doo toog di moyen ba xam ñaata la dese moo tax ki ciy dund génn dund gi ci suñ mujjug jamono gii ñu nekk jamono jii nga xam ne mujj gi ci lañ ne ku koy xool yow boo dee nit daanaka doo bokk ci nit lu tax tiit ci mbon gi dim bare tiit ci bokkaale suñ borom gi nim bare tiit ci ñàkk jaamu yàlla gi nim bare tiit ci baatu kilifa bu nil tiit ci ñàkk bi yar tiit ci nekk loo xamante ne du sa waar mujj gaa ngay ñëw yow xamoo ci lu mu lay fekk ma waajal ko nan lañ koy waajalee mbokk yi mooy loo bañ mu fekk la ca rek boo xëyee nekkal ca ku ne cëpp sa tànk teg yëkkati mu dem am na ko teg mënta dem am na koo xam ne ma ngi ci kawlal ba kenn bu wàccee dañ ko wàcceel moo ne ak a mënoon a dem sawar lool mënal boppam waaye danaan rëmm ndeysaan ak lu mu bëgg jóg il faut mu xaar ñoo ñu jóg ba lijjanti seen bopp ba pare ñu doog a ñëw lijjanti ko mu nekkoon koo xam ne daa def bëreet demu yoonam tey mënatu ko ma ngi ca mujjam foofu ne dañ fiy wax jàmbaar yi nga xam ne liggéey rek ay seen mbir ci biir kër yi ñu dem ba yàgg ñu gis loolu dal ko ñu naan kii ni sonne ci kër gi waaye xoola fi mu mujje waaye loolu dangaa xam ba xam suñ borom da ko defal ngir raxas bakkaaram lépp balaa génn àdduna mu nekk ku texe ëllëg yowmal xiyaama ndax yu mu defoon te xamu ko suñu borom subhanahu wa taala mën na loolu ku mu bëgg dëgg da lay teg nattu ndax foo geesu moom ngay tudd te booy wax ci moom ngay dellu
booba ngay doog a xam nag ne borom bi moom lépp nag bu téyee na mbir yi da ngay xam ne moom lépp. kon mu daal di xalaat ne damay ñaan rek yàlla di ma jéggal li ma defoon waaye cey su ma xamoon lu ma def suñ borom duutuma ko defati mukk ndax lii mu ma teg. te fekk ne foofu dañuy wax ne borom bi subhanahu wa taala du teg ab jullitam lu dul lu baax ci moom. moo tax teg yooyu noonu nga xam dafa garaaw dañoo war di ko bañ a cërale yàlla ndax la tax mooy suñ borom lim ñu defal dafa bari du ay teggin. yow gëmal ne lii nattu la rek waaye bu ko jëmale borom bi. nattu nag ku ñu ko def nga muñ ko mooy fayal boppam. kon loola dafa doon loo xam ne loo war a mujjale ci sa àdduna ku dem am na lu mu la dencal ëllëg ci àjjana nga war koo jot waaye boo teguwul ci loolu doo ko am. kon ndax duñu sant yàlla ci lépp lu mu ñu defal waaye ñu koy ñaan nag mujj gu rafet. ndeysaan yal nañu yàlla may mujj gu rafet mbokk yi ak mujj. gis nga ku faatoogul dara paasewul ci yow. jaam bi bu mu dund mukk di ànd ak wér rek ba am juróom benn fukki at wala juróom ñaar fukki at ne man moom dara duutuma dal déedéet kooku borom bi rek moo ko sañ. fii lu ne xew na fi fii lu ne def nañ ko fi fii lu ne gis nañ ko fi te ba àdduna sosoo ba léegi nii lay doxe dara sensé wu fi. moo tax ki man nay dimbalee te yàlla tax ki amul na yërëm nit rek loolu ab sarax la. gis ku tële nga fexe ba randalal ko la mu yor wala nga gis ko la mu bëgg mu lay liyaar nga ñëw wax ak moom defal ko ci xol bu set wicc yéene ko tuyaaba yu rëy a ngi noonu. waaye dafa amoon koo xamante ne dafa yoroonu goroom mu lakkal ko lool ndeysaan ak mujjam nag dafa toogoon mënatut a dem. loolu ku ko def ci gone léegi yii defe naa dañ lay delloo bunt bi tëj la. mooma mag moom yërëm naa ko ci jamono yi ñu toll ñenn ci jigéen ñi am na ñoo xam ne ñu fonk mag lañ waaye am na ñoo xamante ne bii dañ lay dellool buntu ba. yàlla buñ tasee jëkkër joo xamante ne bii moom ànd naag jabaram ak njabootam ñu ngay dund leneen tanaan sama yaay moom fii ne daa jëm mag moom daal xam naa beeboo rek mu xaar. cey moo ne yow moo mii day yor sa njaboot googu ba mën a wéet di bégee loolu yi ko dab dina la dab la ko téye dina la téye ji at ya nga am bu ko amee mu def la ko mbaalu ko jiitu sax ndax suñ borom moom xoolul mag xoolul gone xoolul liir moom li muy def lu mu bind la rek saa bu jotee mu wàcc dara du ca randu. amul kenn ku mën a def lu rëy ba tax mu bàyyi ko lu dul ñaan ak di jéggulu di ko bàyyi xel ci li mu la sant te xam ne ëllëg bu ñu lay indi dañ lay tënk. ña la gën a bëgg lay wax ñoom ñaa lay takk. ña la gën a bëgg ñoo koy defar. ña la gën a bëgg ñooy dugal ci pax mi. ñi la gën a bëgg ñooy njëkk a jëlu peel na ko ci bépp ci koo xam danga koo bëgg. da ngay dégg kuy dóor peel bi yuux ndax lan mënu ca dara yuuxu googu mooy ñàkk gaa man dara far force la dem na. peel boobu nga dóor koo gi saa boo ko dóoree ba càngaay lépp muuroo suuf boo ko gisaatee danga koo fekk. bu dee waajur nag sa àdduna sépp day tukki. nga wàññeeku ñëw ci kër gi tey kookee nga doon wax daf sama yaay moom daa sonle dañ ko daa dellool buntu ba. gis ngeen mag bu jógee ci kër day am lu muy yóbbaale lu bari loo xam ne ñépp a koy yëg ngelaw li ku ne lay romb ndax seenu nekk ci kër dafa am leneen lu ñuy dund duñ jëf de duñ liggéey de duñ lii de waaye kilif mag nday ci boppam lay suñ borom subhanahu wa taala joxub cër. moom lu mu ñaan day nangu lu mu ñaanal waajuram lu mu ñaanal njabootam day nangu. moo tax ku ko xamoon da ngay fexe ba delloowaat ko yeneen at di ko laaxub soow di ci def soowum piir boo amee dax sax ñëw diw ko ci yaram bi di waxtaan ak moom di ko wéttali di ko neggal te xam na bët boobu bu fayee amul beneen bët bu mel noonu ak ku mën di bokkal ndey ak baay kooko yorul bëtum ndey bët boobu dem na te duutu dellu si. kon ak mujj dañ ko war a fonk. boo yoree sa yaay ci kër bul bëgg jigéen ba tax nga sànni ko toroxtaane rek la lay indil. sëg mujj yow it bu la wanee ginnaaw ci ngay commencé di mettitlu. moo tax ki doon dund ak ndey ji mu ne daf koo sonal
luñ wax mu ne waaye yett leen ko rek ah lekk gi bu bëggee na lekk bëggul na bàyyi waaye bis bi nga xamee ne moom dem na ba denc ko ba tegi weer am na feebar bu ko daa daaneel yaay jee ci daa nekk booba moo ñëwaat ndey ji moo ci daa dox uti lu koy saafara yóbbu ko fu ne mu dem fa ndeysaan di ko toggal toggi garab yi olof yi koy fajak fu mu toll ma ngay seggakat joxe waaye tey nag ba mu ko dalee nag fekku fa yaay ja dem na jabar joojee mu jëloon jël yaay ja teg ne jël jabar ja teg te kanam ak i doomam moom it mbir ma commencé na koo soof su waxee mu ne ko alam manoon man mënuma ko ndax yim daa def xawma ko man daal li ma mën a togg mi ngi nii mu commencé di jooy rangoñ yi sotti ñu dem ba ci yàgg lam manoon moom yaay ji daana jéem a jóg sax moom daa mënta jóg suñ borom moo maandu muy toog ba ci yàgg mu ne ko diw daanaa wax delloo sama buntu bi yaay boobu sama yaay moom mi ngi noonu rek nga naan mu meer moom mag bu tolloo fi moom bàyyi noonu boo amee loo koy jox daal ci lekk ñi jox ko waaye mënoo dindi li nekk ci moom tey nag yëg naa ko bi ma wonee ginnaaw ak bi lii ñëwee sorewuñ kon kenn ku nekk war naa gëm ne ku faatoogul dara jomb la bul jombale sa bopp dara gis ngeen dëkk àll yi nga xam ne ñoom ba léegi ña ngay lay ña ngay root am na bu fa dem mukk jóge cim tax nga dem fa ba defe ne yow yaa leen gën yaa leen ëppale yaa leen gën a nànd yaa gën a xam nim demee yàlla mën naa dem ba yóbbu la fu tol noonu yi te doo génn sa terrasse boobu dugg nañ fii ci ay kër gis terrasse ba na mu mel fett na ba xar te du génn lu ko teg daay suñ borom rof ko ñàkk nangu lam yoroon jox ko keneen ndax lan daa damu woon defe ne lii duutu ci jóge day yokk fekk na dañ ko koo may rek suñ borom day able jëlaat jox keneen bala foofu ba xam yow yaa mën a sa boppam déet kooko xool leen ko nim delloo moom gone gu góor googu góor bu toogee commencé naa ñàkk bitig yay dox ba ci yàgg ña fa nekk def leen ne xam nañ ne feebar na mën a tuta jóg jabar ji moom ma ngay jël bu baax la man ca alal ja ñoom ñu daal di koy commencé séddoo fu ne ñu xàllasee ko fa lu mu ci man mënta jóg kon moom noonee mu sàggane woon rek yaa ji daa dudd daat ko yàlla daat ko koy won kon nit ki bu nekkee ci mag wala mu nekk ci ay situation di sa waajur wala sa rakk mbaa sa soxna ku mënti doon wëlbatikul nga jàpp ko jàppin boo xam ne suñ borom gërëm na ko mooy tax nga mucc mooy tax sa mujj rafet waaye topp jigéen ak njabootam tax laa bàyyi sa yaay génn kër ga dem luyee ji wàcc ko fa lijjanteetoo ko joxatoo ko ne yee moom màgget la màgget moom yi moo la yor pattoo làggoo teete la jooy guddi jooy bëccëg foo dem ma nga lay wër du lekk te ñibbisiwoo aha nga am dara rek yor oto ya muy daw kër ga baax nga daal dem ber ko bu waxee nga ne ah kii moom màgget la déedéet dafa mat a déglu màgget moomu am na lu mu dijuwaale te saa bu demee danga ko xam kon mujj gu rafet nañu koy xool ci mag ñi nañ leen wéttali am na nit ñoo xam ne tey boo demee ci kër yi ñu ne ci biir kër yi di yaayi borom kër yi dinañ toog ba 11h kenn du ñëw defar leen ñu ngay dugg ko génn ña ngi ci seen demu mars bu ñu waxee ah maam moom nañ dimbali na toog foofu ba ci kanam yàlla moo man lépp am koo xam ne jigéen la mbokk soxna yi ndeysaan yàlla na ko suñu boroom dolli xolum muñ yiñ leen wax ni réalité la jëkkër ji nekkoon koo xam ne fexe na ba jënd këram tabax ko mi ngi doon liggéey waaye at mi nga xamee ne ndeysaan wàccel na ko frigo bu mag pour mu ci liggéey teguñu ci 4 weer mettiti tànk dab ko mbokk yi tànk ya di gën a metti ñu ne deet ñu ne yaayam nelaw na ndeysaan ñu teg ci ay weer ñu ne papa ja daa nelaw ñu teg ci ay weer ñu ne mag ju jigéen ji taaw bi yaay ji nelaw na mbokk yi soxna si di xale amagul sax 26 ans wala 27 ans yooyu lay am ñaari doom
ba ñooña bàyyikoo foofu nag yàlla teg ko nag ñooña daal di génn àdduna waaye moom jëkkëram moomee tànk yi doon commencé metti muy liggéey di dem ak di ñëw daal di demaat beneen voyage waaye bi mu ñëwee nag mënatul mu daal di ne ko diw sama tànk yi de li ma ci yëg mënatul su ma delloo de foofa lay tëdde mu ne ko da ngay toog doo dellu nag di ñu fi bàyyi da ngay toog lu xew rek mu xew ci sama kanam waaye soo delloo duma xam nu may def toogal ba ci kanam nga fajoo fii mu toog yàlla mi dara tawul tànk ya ndeysaan daal di mujj nag mënatul mbokk yi boo leen ko gisee jeex jim jeex rek daanaka mënoo koo taxawal waaye xale bu jigéen bi waajuram bu góor sëriñu daara la moo koy muñloo muñ goo xam ne danga naan boo ko doon wër bariwul mi ngi ci këram ndeysaan nekk xale am lu bari loo bëgg nekk jeeg bu ndaw comme ni ñu koy waxee ak ni ñu koy dunde bëgg a solu sa kër sab dépense nee na frigo boobu mu mujjee wàccee kooku moo yor dépense bi waaye saa bu ma demee ci sama papa rek dana ma acca ca sa kër ndax ba nga koy bëgg melu woon ne waaye boo ci jaamoo yàlla mën nga ci am àjjana nee na baat boobu rek la saxal ci man ba tax na xooluma lu ko am xooluma ko amul su xëyee dina sang borom këram boobu ba mu set wicc néeg ba mu nekk ku fa dem xam ne dañ ko toppatoo amul benn xet solal koy yéreem jox ko mu ndékki mu doog a jël siwo bi sarse ko dem jaayi ndox bu 11h rakk ja nekk ca kër ga mooy ñëw jël si ndugg mi ndax am na lu jar ca ndox ma mu daal di ci jënd la nga xam ne moom la mën a togg mu togg ko di wut ndimbal ci ñi ci des mbokk yi loolu lay dund xale bu ndaw xale bu rafet ndeysaan boo ko xoolee xam ne kii mi ngi ci diggi ndawam waaye loolee su ca jaamoo yàlla te seetu ca kenn lépp lu mu def suñ borom la ko moo tax mu def ko ëllëg yomal xiyaama mën naa am jannatal firdaws te yàlla na ko yàlla may ndax la muy dund ku ko tiim ñaanal ko ko kon ñi nga xam ne dañoo yor tey défilé wu di xool sa yaram ba mu neex la nga xolli ko ba mu weex tàll di xool sa yaram ba mu neex la nga ne li ma yàlla jox ci karaw doyul naa ko yokk ba mu gudd di xool sa kanam ba mu neex la nga pose ci xef yi ba mu gën a gudd nga defe ne yaa ci nekk di xool sa kanam ba mu neex la nga sañse ba doo di buub mum ma muy jàll cher loolu loo xotti ci mètre mu cher loo sol ci dàll mu gën a kawe am na sa moroom moo xam ne yéen a tolloo jenn jamono waaye mënu ko kon yow ma ko man loolu yi ngay def xoolal la ca yàlla gën a bëgg nga di ko topp lu dul loolu pertement ñëwal na la ku nekk nag ci sa digg doole nag fi mu ne nii ci suñu jamono ji pour ñu arrêter la problème la da ngay defee ne yow li nga mën lépp yaa ko mën a sa bopp li nga moom lépp ak muña la ko defal mbokki jullit yi nañ leen xalaat ñi ne ci kaw lal yi ñi ne ci hôpitaux yi ñi tëdd ca margo ba ña dem ca bàmmeel ya ñooñu ñëpp dañoo meloon ne ñun waaju nekk ngi ci biir loo lettuy mèche loo weex loo posé ay xef am na ku ko def ba doyal dàqoon la ko fuuf ëppale la ko tey mi ngi ci biir suuf si nga koy dëgg loo ñàkk am na ku ñàkkoon ba mënul lenn keroog bañ ñëwee dañ ko fekk ca lalam mu faatu te ñàkk rekk la yal na ko yàlla yërëm kooko mi ngi ci biir suuf nga di ko dëgg mbokk yi lu situation yi tar ci kër yi am na ku tarle woon ba génn àdduna kon loo tarle muñal ndax bokk nga ci wax ji yaa ngi dund ba léegi te ba mu demee day bu ñëwaatoon fi dina fi liggéey loo xamante ne bii nit du ko mën a wax kon kenn kuy dund rek santal yàlla dañoo toll ci jamonoy maa ngi dund mën naa lekk mi ngi rees dinaa jaamu yàlla bu julli jotee dangaa del sama xel mi dem julli ji santal sa borom loolu lu ci topp bénéfice la fii amatul lu ñuy dajalee ki pakete ju doodu jamonoy njëkkante dëgg ak tegu ci yoonu lislaam loolu mooy mbir mi ne woon nañ jamono dina dem ba boo dëggoo di jaamu yàlla da ngay mel ne ñeenti xal yoo boyal ngëpp ko ci sa loxo bi ba mu fay te foofu la toll booy jaamu yàlla di muuru ñu ne mang boo defaruwul ñu ne moom kat yaram yi sax du ko lisa gis nga ko yére yu bari waaye yow kii da koo tal
yàlla damay baal man nañu may nañ leen may àdduna ngoog fàttaliku leen na ku fi am doole rek tële nga ku fi am faatu nga ponkal yaa ngi ci biir suuf si yoroon milliards yi te ñu ngi ci suuf si kon borom milliards yi nañ bàyyi xel ca la ñuy def nit a ngi ñàkk ba defe na duutu am ku nit ñàkk na ba ni mu demee mi ngi ci biir suuf si te yow yaa ngi jort ba tey ndax yaa ngi dund nit a ngi feebar ba defe na du wér nit feebar na ba wéraat nga ne kii de defoon naa ne du jóg lépp ci mbiri borom bi la mbokk yi nañ leen delloo suñu xel ci mujj gu rafet akub jaar-jaar te jaar-jaar yi ñu di ko rafetal defin yi ñu changé ko kaddu yi ñu di ko xool jëf yi ñu xam li ñuy jëf lan la ñuy indil ëllëg te moo ñuy wéttali de lu gunge ba bari rek saagub jëf bi moom mi nga ànd ak yow buñ la nee tegg ci bàmmeel bi mun a diis ci sawet tey boo féete woo yebbi te solo ca woon lu la neex yuuxu dina jibe fuñ ko foogewul woon ñoo ngi ci àdduna nañ leen profito bu ñu xëyee xool li nga xam ne moom moo ñuy jariñ te borom bi moom la bëgg ñu teg ci suñu bopp yii ngeen di xëcc yépp amul njariñ taar boobu yi ngay def te di ci yokk lu sa borom bëggul nekk ci merom suñu borom loolu ku la xam bu la rombee dalay ñaanal man de suma rombee ñu mel noonu dama leen xoolaat di leen ñaanal yàlla gindi leen ndax ñàkk xam da ci am na nag ñoo xam dañoo xam ba pare dañ naan balaa maa dee dinaa tuub ku la wax da nga dund suba nañ bàyyi xel àdduna bàyyi mujj gu rafet nit a ngi fii tey jii mënta jël ndox sax mu yegg raako la koy yeggale yow ngay lekk muy rees ngay ne di damu xëcc mbir mi taal di wëndeelu xàqataay sañse loolu yépp tal ko la rek waaye am na luñ ci mën a wàññi kenn waxul bul solu waaye ni ko lislaam waxe nit ki mën naa sañse ba jeeg kum romb respect ba wër ko ñëpp di ko sargal ba mu romb lu tax mooy colug jullit ga nga xam ne moom lañ gis ci moom loolaa ko aar kon mbokki jullit yi li ñu yàlla digal suñ ci tegoo ak suñu yenent kenn du sonn fii ku fi sonn rek ñoo fi tegg li ñu digal di woo kuñ wërta woo di làq ci kuñ wërta làq nañ leen dëggu te yàlla tax ndax waxante li du dëgg li dafa bari te société bu bari ñàkk a wax dëgg ñàkk a wóolante rek day tas jigéen ñi ñu fonk seen bopp ndax société bu jigéen ñëpp génn rek ma nga yàqu assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu